alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamualeykum wa rahmatullah yéen ñi nekk ci Uras-ul Irada yëpp ñoo ngi leen di nuyu bàyyiwuñu kenn sëriñ alhaaji Jaañ sëriñ Abdou Latif sëriñ Abdoul Baaxi Baye Cheikh Lo sëriñ Massaer sëriñ Jibril Gueye sëriñ Safa Gueye Côte d'Ivoire sëriñ Massamba Mar America sëriñ Cheikh Mbacke Lay South Africa bawuñu kenn daal ba ca sama mbokk ma la ca arabiyatu saoudiyatu di ma yónnee xibaar yi ñoo ngi nii ñëpp bawuñu kenn ba ca sëñ Mbàkke Asar ma nekk ca xumul muqaddase ca Iran fàttewuñu kenn te bawuñu kenn léeg-léeg dañuy yàkkamte dugg ci li ñu tax a jóg te bëgg a gàttal moo tax duñu faral di lim nit ñi waaye nii nañ leen yéen ñëpp bawuñu kenn tan bi ak irshad bi nag dafa am lu ko tax a jóg ndax sëriñ bi nga xam ne mooy rek kàddu gi di xalifab cheikhul xadim ci kaw suuf di sëriñ Muntaqa al Bachir sibtu al xadim dafa def benn waxtaan boo xam ne da ko yeesal waaye njëkkewul woon ci moom defit santaane boo xam ne ñii mu ko sant du ñoom lañ ko njëkk a sant ci Tuubaa mu tolloo itam ci ayak koo xam ne moom la ñu wax président de la République Macky Sall te la ko jiitu ba fi Abdoulaye Wade nekkee santaane yi Sëñ Muntaxa di sant nguur gi nga xam ne ñoo war a taxawee kaaraange askan wi doon nañ ko sant Abdoulaye Wade la jiitu Abdoulaye Wade ba fi Abdou Diouf di nekk itam ak Serigne Abdoulaye kaaraange gi nga xam ne moo di kaaraange askanu Sénégal rawante la Touba doon nañ ko sant Abdou Diouf ndax at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin ñaari tomb la yoo xam ne ab état ak chef de état ak ña nga xam ne ñoo yore kaaraange état ba ñoo ko yore at'amahum min ju'in wa amanahum min xawfin loolu alquran ju leer naññ la maanaam bu fekkente ni Ousmane Sonko mi ngi xëccoo réew mi bis bu toogee ndegam yàlla dogal na ko ba mu toog lii Sëñ Muntaxa di sant Macky Sall moom la koy sant amaa nag Macky Sall dafa wate yéeg wate waat yéeg mandaam jeexagul mu am loo xam ne moom moo am kàttan ak sañ-sañam dogal ko ñu sant ko ku mu naqari nga ne déedéet bàyyi leen ko na ndeew mi nekk ci anarchie lu neex waaye na ca nekk nit ñi di kuttu nit ñeeka rayeka ak addukal fekk def lu leen soob bu ko defee réew mépp nekk ci désordre pour lan pour nit ñi découragé ci ne Macky Sall na fi jóge tey ñi bëgg a wax ne Sëñ Muntaxa warut woon a wax ak Macky Sall ci sécurité Touba ñoom loolu moo leen ci arrangé te ñun du ñuy dof Uras-ul Irada nag li ko tax a jóg bu jógee waxam day soppeeku bala ko tax a jóg wàññeeku nit su fekkente ni day wax di la tudd sañ nga koo tudd nit bu fekkente ni day wax di tudd sa kilifa sañ nga koo tudd ku sant Seck ku doon jàngi Égypte defe naa Seck la sant nekk ci bitim réew xaw ma France xaw ma fu mu fi nekk te ba mu demee Égypte mu bàyyi tur ko bàyyam tuddee woon tuddee boppam Akhenaton te Akhenaton ci buur yi doon yàllal seen bopp ca Égypte gu njëkk ga ñu di leen jaamu ca la bokk te defe naa Seck la sant bu santee Seck moom dinaa ko wulli ba mu raw fëriñ ndax xam naa ne cekkee ni moom ma ay ci ñoom te yaakaar naa Seck la sant waaye daal Akhenaton laa xam ne noonu la tuddee boppam am na sax ñu koy wax Akhenaton waaye nag Akhenaton moom la buur ba tuddoon moom la tuddee boppam yow de Seck nga sant
mbaa duñ la jox réew mi nga ne may seen yàlla jaamu leen ma comme Akhenaton nam defoon ca Égypte ku bëgg nit ba di ko tudde sa bopp am na loo xool ci moom loo bëgg a roy waaye loolu taxuñoo jóg tekkeen li ñu tax a jóg mooy wax ji nga tudd sëñ Muntaxa yow ku nu xeeb nga maanaam buñ la tontoo sax danga naan man xeeb naa leen taxu leen maa jóg waxu mag yéen ñu leen tiim laay wax te yow ñi nga ñu xeebee noonu la ki ngay dal ci kawam noonu nu ko raw la la xeebe xam nga yoowa dafa dal ca ginnaaw ak ñay wa di naan ca deret ja ba suur ba gannaaw ne ñay jafandul maa ngi naaw de te bëgguma nga daanu ñay ne ko yow bi nga fii toog yëguma la boo fi jóg nu ma lay yëgee bi nga fii toog yëguma la boo fii jóg nu ma lay yëgee loolu la ñuy tontu yooyu waaye Akhenaton yàgg ñu taxa noonu ngeen mel dafa mel yow aw yoo nga wuy dal ci kaw aw ñay yëgut na yaa ngi dal ci moom jëru nga di ko wax moytuma palug yàlla ak palug këyit duñu benn yàlla buy fal ab jaam da koy gërëm fal ko ca asamaan yow jaam nga arab woo Jibril ne ko diw gërëm naa ko na nga ko gërëm Jibril gërëm kooka mu ne ko tasaareel ngërëmam ci asamaan mu tasaareel ngërëmam ci asamaan ci yépp gërëm ko ngërëm loola wàcc ci suuf mel ni ndox mu taw ci kaw suuf nit ñi naan ko ñoom yépp ànd ne diwa baax kooku ak mbaaxam gu ñu nangu du ay pexeem du ay waxam jëfam la man bëggumay wax ci yenn yi te bëgguma te itam nag am na loo xam ne moom du mën a wéy bu ñu leen bàyyi ngeen di leen bàyyi taal ngeen di continuer dañ leen di tontu te itam nag ñun duñu ñoo xam ne dañu ñuy wàcce ci ay wax ju ñaaw yéen benn arme rek ngeen am da ngeen a bëgg ne lu leen neex ngeen wax ko ci kilifa yi ku leen tontu ngeen saaga ndeyam fii ba li ko dale ci sama yaay ba ca maam Awa saagal ñëpp bu ba kenn li dale ci sama baay ba ca maam Adama saagal ñëpp bul ba kenn soo continuer di nga saaga sa baay moroom ndax ñun ñëpp benn la ñu ñoo bokk ndey ñoo bokk baay kullukum min adam wa adam min turab kon wax ju ñaaw jëmul dëkkut fa mu jëm fa mu jóge la cosaanoo bàyyi leen bu ngeen dikkee di wax ci kilifa yi diine yi lu ñaaw buñ leen tontoo ngeen di dal suñuy kilifa di ñuy saaga lu ngeen xam saaga leen su ngeen saaga ba si ni saaga jeex ñu ne ngeen ma woo dinaa leen jàngal yeneen di saaga ndax bu def dàqa saaga da ko dul def waaw bu ngeen saaga ba doyal dinaa leen yokkal yeneen yi xam-xami saaga yoo xam ne da ngeen ko saaga dégg ngeen waaye nag dinaa leen tontu ndax Bamba jar na nag jaral nañu sunu ndey yeeg sunu bàyyi ñu di leen xas waaye nag Akhenaton fekk defe naa noonu nga sant li nga bëgg a saxal mënut a wéy te yéen a ngi yàqal Ousmane Sonko ndax mbir mi ñuy bëgg a soof te yéen a ngi yàqal Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko reconnaître li ngeen koy waxal te santu leen ko te wax na ko ñëpp di ko dégg te yéen a ngi tax ci di ko wax est-ce que du yéen ay pion yu ñu dugal ci biir Pastef ngeen ànd ak Ousmane ci aw tur tey wax lu ñaaw ci kilifa yi pour yàqal leen est-ce que du ñeneen na leen di jox alal ngeen di def loolu xalaas ñun dara wóorunu ci mais Ousmane Sonko ñetteel bi at ba ma la ko waxee ak léegi maa ngi la koy waxaat bala maa continuer ci li ma tax a jóg am na ñu ne ñoog yow a ànd billahi àndu ñoog yow am na ñu ne ñoog yow a ànd wóolu wu ma ne ñeneen a leen ngemb ndax mënoo ànd ak kilifa gu toll ni Ousmane Sonko di dal ci kilifa gu toll ni Sëñ Muntaxa te xam ne Sëñ Muntaxa bu taxawoon ne bu kenn sànnil Ousmane Sonko carte Ousmane du gañe coow li bari na nag gone yaa ngi coow fu nekk di tarari di wax waaye na ngeen muslu rek ci Sëñ Muntaxa bañ a wax ne Ousmane Sonko du fi toog ni nga xam ne bu noon na fi Macky Sall di jóg réew mi dina jax mbaa mu jóg fi bu noon Ousmane du fi toog kon du fi toog kon képp koo xam ne yaa ngi ànd ak Ousmane Sonko di dal Sëñ Muntaxa Mbàkke dal Sëñ Mbay Si di dal ci keneen di wax ci ñoom te ne soppeeku Ousmane nga ab noonam nga il faut nous dire la vérité man xeex bi kenn du ma ci gis mbaa gi dégg Ousmane di wax ne bu xeex bi jotee kenn duñu gis yéen sunuy doom ngeen ak sunuy rak bara noo ñëw ci xeex bi dañ leen a duma ba noppi ndax it noonu la àddinay doxee fi mu nekk nii su ma doon dem ci généralu armée bi ni ko damaa bëgg a attaquer damaa bëgg a engagé nekk ab soldat dafa ma naan seex am nga 60 et quelque temps wees nga soldat yéen a toll ci xeex leen foofu ngeen di xeexee ñun mag ñi du ngeen ñu fi gis ku ñu fi séentu da nga nax sa bopp
na ngeen di sombi nag lu ngeen mën a naan waaye kenn du leen ci fekk ndax sax kenn du leen ci fekk mooy man bala maa dee da nga maa woo ci yàlla ak yonent bi waaye boo ma dee woo ci xëccoo àddina ak sa nguurug bopp ak pétrole ak gaz ak or ak xaalis ak prestige ak tabax ak nekk ni loolu man du tax ma joxe sama bakkan bii bu may joxe sama bakkan bi yàlla laa koy jox mais du ma ko joxe ci alali àddina te balaa ëllëg ma jóge fi te mag bu amee juróom fukki at romb ko dem ba juróom benn fukki at ak dundam lu mu ca defee ci dul jaamu ji yàlla ma ngay nax boppam te jaamu yàlla yi bari na def leen ak jaamu xëccoo nguur gi ngeen bàyyi ñi jaamu ci yàlla ngeen libéré ñu loolu amul benn problème mais nag mbir mi ngi ñi bëgg a soof ñi bëgg a soof kat ndax bu fekkente ni moom xëccoo bi ngeen di xëccoo da ngeen ci bëgg a boole nag xas sëriñ si di continuer dana mujj nag mbir mi ñu séddoo te ragal naa ne du yéen rek am ay nit ci Sénégal te du yéen rek te du Ousmane Sonko dong nag moo fi nekk di boroom xam-xam te du moom képp moo fi nekk mën a yor réew mi ñu ko mag ci ay at ëpp ko xam-xam gën koo jubañ ci réew mi te ne pat il faut ngeen moytandi ko nag ndax mbir mi mu ngi ñu bëgg a soof te nag lu ëpp dana tuur wormal leen kilifa yi ni ngeen wormal li seeni bàyyi nit bu gënee sa baay baayam gën sa maam maamam gën sa maam yi baay da nga koy respecté ngënee la nga fa yàlla waaye nag chima fi wujuhi min asari sujud lu nuy wone kenn ku nekk isa arafta an taarifa ma laka indallahi fa arif ma lillahi indaka kenn ku nekk na teg sa bopp ci balance peese sa bopp ñii di tudd sëñ Muntaxa di tudd ak njubadi sëtëb sëñ Muntaxa du seen moroom doomi sëñ Muntaxa du seen moroomam bàyyi seen maam sëñ Muntaxa du moroomam du ci mbaax du ci ragal yàlla du ci njub du ci lenn te bari waa na kuy dal ci moom te bu sa bàyyi jàkkaar la woon nag moom dana sumi dallam sukk kon su ko sa bàyyi di sukkal nag boo ko sukkalut du ko saf am na nag yoo xam ne du mën a wéy mbaa boog uraasul iraada dana dellu fa mu nekkoon bu njëkk di danga sant ak yéen waaw xam naa nag di ngeen yàq suñu njàngale waaye il faut nag ñu tontu ndax saa yu ngeen dee wax gaa yaa ngi leen di like di leen wax leen góor yéen nekk ci digg nangam ma bëgg Ahlul Bayti TV ak Xum TV ak TV yu Fallu sama wax ji na ngeen ko dugal ñu ko ñëpp dégg tey bu Macky Sall wàccoon Ousmane Sonko yéeg suba Sëñ Muntaxa dina sant Ousmane li muy sant Macky Sall Ousmane ñi nekk gu fi Macky jóge gu fi du ngeen ñu may nag aadada du ngeen ñu may délai da ngeen a mën a lem àddina ba tey di wate bi mun ta nekk te mënu leen a wàccee Macky Sall en tant que du wate ba dafa jot kon bu leen ñu fontoo ubbale ngeen àddina bi guddeeg bëccëg yéen a ngi wax te li ngeen di wax dara rafetu ci kilifa yi li ci waay yëkkati rek ngeen dal ci koom li ci waay yëkkati ngeen dal ci koom sécurité Touba Sëñ Muntaxa moom la responsabilité mais sécurité Sénégal gépp Sëñ Muntaxa responsabilité wu ko ak ne ton soo waxee ne Sëñ Muntaxa di nga responsabilité sécurité Touba nga war a responsabilité sécurité Sénégal yëpp wateelal Sëñ Muntaxa fal ko mu dem président de la République ci armée bi yéen dafa mel ni ki jàngu leen dafa mel ni ki yéen da ngeen a yéen kenn xamul xanaa yéen junni at ci ginnaaw boobu ngeen fi nekkoon li xew ci àddina xamu leen ko kan moo mën a responsabilité kaaraangeeg doomu aadama yi kudul ki nga xam ne moom lañ samp ci palais bi kan moo nekk ci palais bi tey kudul Macky Sall Ousmane Sonko dafa ñëwagoon ci palais bi bala ngaa riigu raagu bala ngaa toggaju mogaju bala ngaa njalaxu sax bopp bala ngaa daagu sax itis ten mënoo yëgagoo bëgg a dogal réew mi te doo président te yéen da ngeen a bëgg Ousmane di dogal réew mi te Ousmane yëgagul ne leen rëmm ba watee jot suñ ko watee lee mu yéeg ngir ñu jàmbat ko suñuy soxla kii fi nekk nag li ko war danañ ko wax Sëñ Muntaxa nag sécurité Touba moom la njëkk responsabilité balaa muy responsabilité sécurité Sénégal gépp te sécurité Touba googu mu responsabilité Macky Sall moo responsabilité sécurité Touba ndax moo nekk ci palais présidentiel moom moo yor sultatu tanfiziya dogali àtte ak règle réew mi ci loxol Macky Sall la nekk ba ngeen ko ci jëlee jox ko Ousmane jëlee gu leen ko ci waaye du ngeen ñu may nag délai du ngeen ñu dimbale nag li lay rasul yi wala da ngeen yaakaar ñu ngi di wax ay dof lañu wala du Sénégal yi ay nit lañu duñu ay dof duñu ay mala dañuy xalaat xam nañ ne nit ki soo ko falee mandat jeexagul lépp lu président di def moom nga koy laaj Sëñ Muntaxa xam na loolu yéen ñooñu yéen a ko doxee yéen da ngeen yaakaar ne fi ngeen nekk ba Sëñ Muntaxa nekk
sëñ Muntaxa leen raw ci xam-xamab nasaraan mu leen xam ci raw ci xam-xamab diine mu leen raw ci xam-xamab addina allah sama diggante seen digganteeg moom ak yàlla nag yàllaa xam waaye ñoom moom la ñu gën a doyloo ci yéen ma ki wàcce gut lépp lu ñuy jàmbat nañ ko jàmbat ba muy wàcc su demee nag ba wàccee jot te bëggatuñ ko fi ñu jëlee ko fi ñu jël keneen bu nu Ousmane neexee bismillah te nag yuux mën naa jib fuñ ko foogewul ndax Ousmane dong nekku fi te am nañ ñeneen ñu mën a samp campagne leen te am nañ alal yu ñu leen jox kon il faut ngeen rëmm dégluñu bu leen yàq réew mi ci seen lameñ yu ñaaw yi ak seen jëf yu ñaaw yi ak seen njort yu ñaaw yi loolu rafetul. Al Hadji Malick Diallo sama xaritu benn bakkan la dama daan jóge fii dem fekk ko Popenguine ba mu fay nekk commandant gendarmerie di fa wàcceel papam kaamil ñi di ko fa ñaanal Al Hadji Malick Diallo ba mu fa jógee Mbuur gii la ñëw nekkoon na fi ak nun ba jóge fi nekk Touba retraité na ñibbisi ne Mbuur fi la dëkk Al Hadji Malick Diallo jamono ji nga xamee ne mi ngi nekk Touba ca jamono yi Sëñ Bara Mbacké ak la ko jiitu nekk fa commandant di régler sécurité bi moom la woon tey kiñ fi teg la suba keneen la tey kiñ fi teg la suba keneen la kiñ fi indi mu war a gàddu sécurité Touba tey mën na ëllëg ñi di fi keneen ñun dañuy kaas ne nañu samp ay nit yoo xam ne dañuy gàddu sécurité Touba dafa fekk na gouvernement bi jëlu responsabilité ci jël sécurité Touba ba ñu demee nag ba police di ñaxtu ci ne ñu ngi ko yàqal liggéeyam te taxut sécurité bi ñu bëgg ci Touba am ko te murit yi taxawoon nañ ci taxawal seen bopp seen sécurité ginnaaw sécurité bi ñu bëgg amuñu ko bu fa police nekkee ñu renforcer sa gendarmerie ne yéen ñi nga xam ne nii sàmm sécurité du seen liggéey dem leen toog ngeen bàyyi ñi nga xam ne ñoo yoo sàmm sécurité bi ñu jàppale leen ñi sàmm sécurité bi te ñooñu mooy gendarmerie police te Macky Sall moo leen ilif Sëñ Mountakha wax ak Macky Sall ci loolu ak na ton nga nekk ci bitim réew na loolu Sëñ Mountakha waru koo wax yow lan nga bëgg est-ce que France googu nga nekk wala Italie du président de la République moo fere sécurité lu tax li nga jox président France jox ko président Italie jox ko bu Allemagne jox ko bu Angleterre jox ko bu Espagne jox ko bu Portugal nga xañ ko président Sénégal Macky Sall mooy suñu président ba muy wàcc kon lépp lu ñuy jàmbat ci président moom lañ koy wax ku bëggut dégg turam nag te wàccam jotagut nar ngaa xat ci réew mi nar ngaa xat ci bitim réew Macky moom dañ koy tudd di ko jàmbati soxla ba mu fi jóge ndax moom bu Ousmane Sonko dikkee noonu day continuer amaa nag Ousmane dikkagut ñu ne nañ bàyyi Macky mi fi nekk loolu mënta sotti la waxab yaa fi sës mooy falu te lu fi di ñuul moo fi di ñag Macky fii ñuul mooy ñagum Sénégal bu ngeen ko ñàggar cee da ngeen fi def ñag bu ko gën fuuf te gën koo wér mais ñag yi ko jotagul du ngeen ñu may nag dele waaye ma leen ñu dele waay dafa soof am na yoo xam ne yi dafa soof waaw nit yi di ñu ay dof nekk France taxul rek nga ne yow asamaan nga ne te li ma gën a jaaxal gone yi nekk bitim réew dafa mel ni ñoom àjjana lañ ne dafa mel ni si dëtt mun talaa di fi na fa yàlla dogalee soxla yi lañ ne fu ngeen nekk fa dul ci kaw suuf si géej rek a dox suñu diggante moo tax li ngeen di wax ngeen di ko wax géej rek a dox suñu diggante moo tax li ngeen di def ngeen di ko def ñëw leen Sénégal ngeen taxaw Sandaga ngeen kon ne li ngeen doon wax ngeen seet ba xam dama ne sori kaw moo tax jaxaay di xayta ci kaw bukki waaye jaxaay bu ne cëpp ci suuf te amuti laaf dina respecté bukki ndax bukki di moroomam wax ji ñaaw ji ñuy wax ci bitim réew saaga Macky Sall xas ko wax ko yëpp ñi koy wax dañoo nekk ci bitim réew rek waaye ku ci ñëw fii di nga seese di nga sensé man ànduma ak Macky Sall ànduma ak Ousmane Sonko ànduma ak kenn man diine islam laa àndal ni nga xamee ne yéen nee ngeen réew mi moo leen intéressé kenn intéressé wu leen man leader yi kenn intéressé wu ma ci man islam ji ma gëm di ko liggéeyal di ci jàngale moom la responsabilité inni ujaidu bil ulumi wa bi tuqa abdan qadiman wal muayminu shaidu joj Sëñ Tuubaa waxoon man ci loolu laa nekk fa duniyaakumu haakum yi si daaji Malik ibn Usmaan wax loolu laa leen di wax fa duniyaakumu haakum addina ngeen di xëccoo waaye ma ne fab leen addina ala inna dunya daaru nawka wa jifatin yukaalibuha fa asar bi tilka kalibu waaye am na fu mu ko ne nag la asara min haaruta maruta xaalata
habibun bi abwaa'il xulu habibun bi habibun bi adwaa'il xulu bi adwaa'il xulu bi tabibu Seydi Mal Ousmane moo ko wax. addina mbéddam mbaam la rek xaj ak tan dong ñoo koy xëccoo seen addinaa ngóob jël leen mais seen addina ji bu tax na ngeen bëgg a yàq suñu àllaaxira dimbale ñu la rasul yi ki ñu teg Touba mu nekkal fa gendarmerie ak ki ñu teg Touba mu nekkal fa police ñu war a taxawee maanaam sécurité Touba li tax àndul leen ci mooy da ngeen a bëgg ñàkk kaaraange ak ñàkk sécurité ga continuer ca Touba ñu di fa wàkki gone di leen jam paako ñuy dee ñu fay agressé ay nit lu ma lu nekk ñu di ko fa def ngeen toog foofu nag waaw Macky bi fi nekk fi tax bu fi Ousmane di kon loolu dana deñ waaw Macky bi fi nekk tax waaw bu mu Ousmane ngeen fi indi loolu dana deñ maanaam ngeen bëgg a meraloo population bi di gën a làbbali seenu mer ci kaw bu wote jotee ñu wote Ousmane bàyyi Macky Sall loolu rek la mais ñun bu ñu bëggatul Macky nekk ci réew mi Macky du fi ne Macky ñaari mandat la fi am bu jeexee gor ca wax ja def fi jóge mais nag li des nag diggante ak Macky egg te fa muy jeexale du ngeen fi taal àddina nag te du ngeen ñu fi lakkal kii nekk Touba bu Macky xëyoon wàccit fa lay continuer gendarmerie dafa am luñ koy defloo am app bu muy jot su jeexee mu toggi Alaaji Malick Diallo moo fa nekkoon sécurité ba ne fa Alaaji Malick Diallo daana jël sax peel solu mel ni ab menebar dem ci biir maçon ya ne day ut liggéey te ab commandant la sama xarit la mu ngi fii ci Mbuur ba mu fay nekk lépp dane cocc gars yi ne nocc loolu lañ bëggaat mu dellu fa la fa Alaaji Malick Diallo defoon loolu lañ bëgg mu continuer fa ñun Macky fi nekkoo Ousmane fi ne woo Abdou Diouf fi nekkoon Abdoulaye fi nekkoon loolu yëpp refiñu ko la ko dale ca Maam Maram Mbàkke ba léegi buur bu nekk jaar na fi diine ji di continuer ñu yor ko ñoom ci seen loxo te ku ko ci yor mu rafet nga def ko leen a war ba mu jeex dem nañ ba mu ci sëñ Muntaxa ngeen bëgg da ngeen di yàq ak kayam ci ñàkk sécurité Touba buñ fa dee ren di nit ñàkk jami paako ñuy dee sëñ Muntaxa Mbàkke moo ko responsabilité waaw lan ngeen bëgg sikki si ngeen di sikki ci Macky ngeen sikk ko sikki suñu toll ndax bu fekkee ni boo fa amul sécurité da ngeen koy sikki ndax da ngeen ko ne ba bis Fall yu nekk lii amu fi woon ba sëñ Blaat nekk na fi lii amu fi woon sëñ Saliou nekk na fi lii amu fi woon sëñ Abdou Khadir nekk na fi lii amu fi woon sëñ Baara nekk na fi sëñ Cheikh Mati lay nekk na fi ba nga dikk fi nga dikk fi lii di fi am loolu dana ko nangu du ko nangu tey du ko nangu ëllëg Touba dañ koy teg ci yoon sécurité am fa nit ñi am jàmm dem liggéeyi bu fekkente ni nag da ngeen a xool ne Touba gannaaw Ndakaaru moo fi gën a bari mbooloo ngeen jéggal nu ci dog-dog boobu dafa am ku ñu dogoon ñu jóg moo tax ñu dagg audio bi maanaam dafa am loo xam ne ñun dañ koo xam ba romb ko dem yéen ngeen di ci door a toll xam nga famine désordre pauvreté insécurité yooyu ay arme la yoo xam ne ci nga mën a xeexe buur daaneel ko te yow nga mucc mais ku ci jàkkoo gloog buur ci terrain bi woy yaay yooyu woy sama ndeyoo rek nga ci mujjee mbaa nga wan a gannaaw daw képp te ñi fi gën a rëy làmmiñ bu ñuy sànnentee xeer duñ fi nekk bu ñuy lan moo tax bu wàcc jotee Akhenaton doo jógee France nga ñëw fii nga taxaw ne maa ngi nii Akhenaton dikk naa ci xeex bi keneen noonu suñ cekkeen bu fekkee ni cekkeen am na ci ku ñemee buur yaakaaruma ko xanaa ca na ba sekk ñoom de wutal nañ Lat Joor wutal nañ Lat Joor ba tàyyi waaye dama yaakaar ne boo bokkoon ci ñoom di nga doxale ne leen dul ni ngay doxale yaakaar naa daal suñ cekkeen suñ Akhenaton sekk suñ ko ni cekkeen ak cene ba nga bokk da nga doxale ne mbaa nga doon bokk xetax moom dana am ci wuy waaye bu ñuy njambaan fële lañ koy sànni kenn soxlawu ko bu ñuy cifaay kenn du ko sefoo bu ñuy ji kenn du ko ji bu ñuy dëbb jaga yi du ko fekkee bu ñuy raw yi buum it kenn boolewu ko ci laalo loo ci doon dégg nga xetax ci biir moomul benn jëriñ yow Akhenaton da ngaa war a moytandiku nga nekk xetax ci kaw buy xetax ci kaw buy nag baaxul waaw ndax day yàq yére di ko tilimal di xasanu yaram waaw te amul njëg dama ne li ma bëgg a wax su ma meree damay dagg sama audio ndax bu ma meree bëgg maa wax lu nga xam ne day désordre mais ñàkk sécurité da ngeen ko ne siiw ci Touba ndax Touba dafa bari mbooloo mat na 3 millions de personnes
bu fekkee sécurité amu fa loolu yéen seen arrangement la ndax bu ko defee waa Touba dañuy mer waaw boobu rëy nañu ko ba fii sàmbare nañ ko fee déggéen bërki démb lañ ko kut waaw dégg nii déggéen kee nangu nañ portable kee def nañ ko nii léegi gars yi di mer rek lii lépp mu ko sell la lii lépp bu fa Abdou Diouf nekk amutoon waaw lii nii bu fa laa nekk amutoon kon mag bi nekk am na nga moo loolu moo leen arrangé yéen maanaam ñàkk sécurité gi ci Touba moo leen arrangé yéen ndax loolu mooy indi meram waa Touba te meram waa Touba moo tax ñu contre Macky Sall te laa wax ab yaa fi say falu mango bu daggee ci mango tàbbi ci dàmb rëccut maanaam ku jóge ci Macky Sall dem ci Ousmane Sonko baax na waaye beneen leader bu jógoon taxaw léegi ëpp doole Ousmane Sonko ngeen ne pat te nag mën na fee am dama koy wax mu leer mën na fee am de mën na fee am te diggante bët ak ab nopp yàlla mën na fee dogal loo xam ne kenn mën koo misaal kon nag bu leen yàqal seen bopp ngeen yàqal Ousmane Sonko Ousmane liggéey na ba egsi fii wax ji ñun nañ ko féetewoo Ousmane sa jëf jotagut waxi neen nun amaluñu njëriñ dinaa def lii dinaa def lii dinaa def laa dinaa dugg fii Amérique ni ana ko fi doon wax naan dama leen di indil ay ko ay ni koy waxee sax ay conteneur 40 pieds yoo xam ne ay robot cay nekk boo nee café mu indi café bul ko suukar du ko suukar boo nee ginaar mu indi ginaar ma laa do ko fi doon wax daa def na ko fi ba dem wax yomb na waaye jëf jafe na làmmiñ fi mu tëdd daa nooy mu am fukki mu am fanweeri garde ak ñeent waaw dégg nga mo 32 naa waaw mu am fanweeri garde ak ñaar mu di ay bëñ ñu sàkketal ko am tuñ mu ne xiim sa biir waaw bu ko neexee ne tëll wax ba dellu na fa xiim waaye li ngeen di wax yomb te jëf de nég leen ba jot ci réew mi si ngeen jëjee ci réew mi door a wax bu ngeen ñu diggee fii ba digg ñu si des mu ta arifina billahi yi tamit bis bu ngeen fi yégee defu leen ko dañuy dal ci seen kaw nit ñuy dalee ci Macky Sall te boobaa ngeen xam ne Macky sax li mu jot a am ci ren sax Ousmane du ko am su boobaa li ngeen ñuy dig dañ ko war a gis te gisaguñu ko ku ren di sab taaw nag ngir caat mu juddoogul bu juddoo amuti bët mënut a dox handicapé da nga dee ba dee daal di Ousmane Sonko caat mu du juddoogul la nañ nekk ba mu juddu gi mooy lan mooy boo yégee ci réew mi man xaaruma la fii de ba nga yéeg da ngeen xanaa kii du sax ngay gàddi gaal soo yégee ci li nga wax defoo ko dinaa la fi wax loo xam ne lii xam naa di nga ma reylu mbaa nga def mbaa nga di ngay jiñ Macky Sall nga def ma ko waaw di nga ma kuttu mbaa nga tëj ma ci kaso bi waaw ndax boobaa dinaa la ko wax nun nag noo ngi arrêté rek di déglu yaa ngi wax ñoo ngi déglu Macky Sall ba mu nekkee fii di wax ñu di ko déglu ba léegi si tey la mu doon wax ñu ngi ko koy toppaay yow yaa ngi wax ñun ñoo ngi lay déglu loo wax danañ ko denc ñun yow wax danañ ko denc yàlla na yàlla yégal ci jàmm Macky wàcc ci jàmm réew mi nekk ci jàmm ba xam ndax yow li ngay wax mën nga ko dee dafa am yoo xam ne yii gis nga wax jomput mbuus wax jomput mbuus tabaxut building waaw man mii bu dee wax dong mën naa leen wax Sénégal goo xam ne boo demee ba àjjana doo ko fa fekk am naa xel mu toll noonu waaye bis ba tabax ko jotee foofu la problème bi nekk dafa am yoo xam ne yii da ngeen nit ci war a may dale ñun ay mag lañ duñu ay gone ay nit lañ duñu ay dof Sénégal li mu bëgg mooy ku toog ñaari yoon wàcc jeex na bu Ousmane yéegoo bu dee kenn ne yéegoo jeex na man mi di wax ak yéen parti laa am du ngeen ma dégg ma tudd ko man maa ngi ci Nasru bu sëñ Cheikh Mbacke bu sëñ Moustapha Mbacke Gaynde Fatma te man du ma ko tudd ndax du ma ko tudd ci fi may sama waxtaan mooy su ma wax ci diine di wax parti bi ma bokk demee politique te nag man nañoo feeñ de ci saa yu ñu neexee feeñ te yéen dong mu nekku leen fi il faut ngeen teylu ab coalition ngeen am te coalition boobu kenn ànd ci sa morom te kenn ku nekk daa am lu mu bëgg ndax li mbëtt bëgg la bar bëgg ndegam bar ba am na fayda Ahmed Aïdara président la bëgg yaa ngi dégg Barthélémy Dias président la bëgg yaa ngi dégg waa kër Moustapha Sy président lañ bëgg li mbëtt bëgg la bar bëgg seen ànd gi àndandoo la nii rek mais bis bu ngeen demee ba jot réew mi ba toog jot ngeen fa bi yet di reyante comme ni ñoom ni fi amoon bu njëkk dégg naa fi ko àndoon ak Macky Sall daa mu jëndi ko dagg ay saaga da nga may sédd ci gerte bi mbaa nii ki nii wala naa ki naa fe ñu fekk dara umpunu lépp lan xam koo ci wax naa réew mi ma ñor dangaa bëgg réew mi ñor ba nga lekk ko dong waaye ñi ku réew mi ñor ni suñ sax Mbàkke doomi suñ Saaliw ngay def di béylu ne gàññi di ko séddale nit ñi dimbale jàmm yàlla yi loolu moo di réew mu la ñor waaye nekk fa France ak Amérique ak Angleterre ak kenn xamul nga bësee la mej di wax loo xam ne dëggoo ko fenn loolu leen gondi muy tubaab yooyu li ngeen fi gis liggéey leen ko may da ngeen a gis tubaab yi ñëw Sénégal yéen ngeen bàyyi bi Sénégal dem seen yoon mu ñu leen ak ñàkk
reyante wu leen ngir avancé seen réew dem fekk ñu defar seen réew ba mën a jóg ngeen nekk fa di leen tagg ni jëwalab juddu tubaab yi di leen di xas seeni maam ak fi ngeen juddoo te yéen a ko war a defar ni ñooñu def seen réew yi ba ngeen toog fu mu leen ñoo def ko Sénégal waaye nekk foofu di taali gerte du ngeen ko fekkee bis bu mars amee fii ci Sénégal képp ku di ab activiste nekk bitim réew da ngaa war a présenté te nekk ci kanam Lat Joor kat moom la moom tubaab bi da ko rey ca guerre ba ndax dawul waaye nekk ca fu kenn xamul di yónnee daal dafa leen nii da ngeen ñàkk fay bu ngeen defoon nii dafa leen naa da nga mën te kat di leen gis nun ñi ci réew mi di jàkkaarloog Macky ki soldaaram ak police am ak gendarmerie ñun xam nañu lan moo di dëgëree nguur xam nañu lan la buur am ci kattan ak ab sañ-sañ xam nañ lan mooy loi bu réew du ñu jalgati loi bi dem ci kaso bi ndax dañoo àndoon wate ko du ñu jalgati loi bi dem ci kaso bi de waaye danañ toog nag ba ma ki bëgg a jalgati loi bi su boobaa ñu jalgati ko moom ci boppam te ñun fenn rek lañ ko mën a jalgatee mooy mu wate ñu bañ a ànd ak moom waaye lii nu gis kat bu fekkente ni mooy continuer Ousmane Sonko ñi nga àndal di nu xas di nu saaga di xas suñuy kilifa di leen saaga am fit bu tol noonu te yërëgu leen nguur gi yéen kuy saaga kilifa te yëroo nguur gi mbaa boo jotee nguur gi doo fa bu dóor ko est-ce que bu ngeen jotee nguur gi du ngeen jàpp suñu tëj ci kaso bi man wóoru ma ne du ngeen leen tëj ci kaso bi ndax lii ngeen di wax nii te jotu leen ci nguur gi su ngeen jotee ci nguur gi da ngeen def lu ko raw waaw te lu nar a ñor neex kat bu baxee xeeñ ñun dañoo bëgg ku liggéey rek Sénégal ku ñu war mal suñuy kilifa waaye bëgguñu ku ne day liggéey Sénégal te yàq suñuy kilifa loolu moom ñun d'accorduñ ci tey d'accorduñ ci ëllëg activiste yi ci bitim réew may leen dele suñu kilifa yi li laay war a suudi yi bu dee yéen dong nga Ousmane Sonko ko di yéeg na Sénégal yëpp ànd watee Macky Sall activiste yi ànd watee Ousmane Sonko billaay Ousmane kon député sax doo ko am ci palais bi ñi nga war a teg bët mooy ñi nekk ci réew mi mu naqari ñuy muñ sàmm seen ngor te ànd ak yow di la jàppale waaye ñi nga xam ne ba mu méttee dañoo daw génn réew mi uti fu neex ñooñu waroo leen a déglu wax nag bu jotee daañu wax te diggante feeg wate bi lu ne xëj na fi diggante feeg campagne électorale lu ne xëj na fi diggante fi ak campagne électorale lu ne xëj na fi te yow Ousmane Sonko yàlla joxul la garantie ne da nga nekk président de la République yàlla wàcciwul aaya bu ne yow da nga ko doon day dikk rek bett la sabab lu dongu nga man ngaa sabab lu am ko man ngaa sabab lu ñàkk ko te xul yatawaffakum malakul mawti alladi wukkila bikum summa ila rabbikum turjaun lu waaye di xëccoo da ngaa dund waaye ko dee doo ko fekki te yow xamuloo ndax bala ni Macky di xëccoo ñu naan dana yéegaat ak dana watewaat Macky da ko wóor ndax wate bi dana ko fekkam déet yow dalaa wóor ndax wate bi dana fekkam déet man daf maa wóor ndax dana fekkam déet keneen noonu al umuru bi yadillahi al umuru tajri bil maqadir inna kulli shay'in xalaqnaahu bi qadar nañ topp dogalab yàlla doyloo ko te am ngor ci li ñuy wut loo bëgg da nga cay sàmm sa ngor wut loo bëgg da nga cay sàmm sa ngor wut loo bëgg doo ca tooñ sa moroomam ngor te doo ko ca xas waaye yéen ngeen bëgg a nekk ci bitim réew guddi yéen ci suñu kaw bëccëg yéen ci suñu kaw dal suñuy kilifa lu ñu wax ngeen jalkate ko sànni ko ci àll ba te yéen da ngeen koo bañ ba fab seen saak gàddu ko ci seen ginnaaw jël seen i dàll bokk ko ni waxee daw jéego yu sore ba jéggi géej dem ñetti junni kilomètre toog fa door a wax du ngeen dir siwaat ci terrain bi dafa am yoo xam ne yii dafa mënta wéy lu mënta wéy nag kenn du ko jiim man baat bu ma la wax rek dinaa ko tekki bala ngaa riigu raagu li muy tekki mooy balañ laa def kilifa da ngay yaru da ngay setal yéen ñi di coow ci biti di xas nit ñi Ousmane yéegoon tey ku ne bëgg ministre kii bëgg la neen te ñun xam nañ leen da ngeen a war a raagu ba set wicc door a riigu bala ngaa riigu raagu du dara du aw saaga raagu mooy loolu la takk te doon sobe nga raxas ko ba mu set loolu mooy raagu ci baatu olof bala ngaa riigu da ngay raagu pale bi ku fi bëgg a toog ba ministère yi nga toog ci danañ xam ci ab yar ba doo fi toog ñun defuñu ci ne jàppuñu ku ñuy ñàkkee teggin te ilifoonu boo nu ilifoo da ñuy reddi duñ ko defal kenn di dund duñ ko defal kenn di dee il faut Ousmane Sonko nga xalaat ci lii ma lay wax man duma sab noonu waaye nag duma sab subordonné ba fi Macky Sall li ñëwee téeruwuma ko bi nga fi ñëwee gisuluma waaw maa ngi am
daanaka bi nga ñëwee fii daanaka 10 heures 11 heures ba midi fi la fi nga nekk ba midi et quelque ci sama buntu kër nga jaar boobu maa ngi ci jàkka jumaa ju weex jooju nga romb maa ngi woon ci biir toog jàddoo ne ma salaamaaleykum waaye ñëwuma ne la maaleykum salaam ana Senghor dama ko gisati Senghor deful ma dara ba daree boole jeex dama doon béy di dunde mu nekk yor ak sécurité réew mi Abdou Diouf deful ma dara ba daree boole jeex dama doon béy di dunde mu yor sécurité réew mi Abdoulaye de li ñuy baax deflu ma dee ba daree boole jeex ay tali la fi tabax bu may tukki jaar ci te maa ngi yow ak keneen ñoo ci yem Macky Sall gi nii Macky ba nga yéegi léegi la ma defal ma tus santuma la dara te dama laa wateeloon Ousmane mii mën naa ñëw ma wateel ko te duma ko sant dara ndax damaa soxlawul seen dara yaa ngi dégg nit ki nag bu la yéenee li nga am ba noppi te xëccoowu ko ak yow bëggut leen ca la nga bëgg yéene la nga bëgg te dina ca jàppale da nga ko war a respecté ñun dañ leen di jàppale ki seen addina ndax yéen addina méddam mbaam la te yéen a koy lekk ñun bëgguñu addina ginnaaw yéene lekk méddam mbaam bi lekk leen ko te bu leen ñu rey wax yi dul jeex daaru naw kaaw a jiifatin yukaali buha fastar la si daa ci Malick ibn Ousmane wax ñu dañoo bëgg mucc dund di jaamu yàlla ba dee dem aljanna ci ngërëmal yàlla te seen àddina ji si yoon di ci ne waaye depuis ñaari at yéen a ngi dugal ci wax ju ñaaw yoo xam ne kenn xamul yoo xam ne wax yoo xam ne kenn daaw ko wax indi yéen ko ci réew mi waxatuñ ci lenn ci àddina suñu làmmeñ yi moo ni mu taqee kenn mënu koo misaal làmmeñ ñu jàngal xuraan di julli di jéggulu yàlla ak nopp boo xam ne day déglu waaraate te bis bu nekk mi làmmeñ nga wax lu ñaaw di nettali lu ñaaw nopp gi déglu lu ñaaw ba ngeen dikkee fii yow Ousmane Sonko ak Macky Sall ci réew mi ba léegi bëgg a départ Macky départ ba léegi réew mi lépp ci lenn lañ ànd def na ko nii def na ko naa lu bon rek ngay liggéey waa Macky ngay wax lu bon waa kër Ousmane ngay wax lu bon ñun ñu ngi koy wax sax di leen ci jàppale di ko dégg suñuy nopp danoo maar te nag suñu yàlla ñu leen gënal suñu diine ñu leen gënal man loolu dama ko wax ñëpp di ko dégg dama koy wax ñëpp di ko dégg jàppale woon Macky du téema wax ko dëgg Ousmane Sonko ma jàppale la du téema wax la dëgg yaa ngi dégg dama la koy wax ni nga amee droit ci wax Macky Sall dëgg noonu la Sénégalais yi amee droit ci wax la dëgg sama dëgg nag du dara lu may am na ñu lay tuddoo te nit ñu dëng lañ am na ñu lay tuddoo te nit ñu mën a tooñ lañu am na ñu lay tuddoo te amuñu respect ci kilifa am na ñu lay tuddoo te bu ñu leen gisee ci sa gannaaw ci sa nguur deesu la topp mbaa dañ lay créer ay problème ku taxaw fii di xas sëñ Mountakha ëllëg nga fal ko noog yow la danañ ko lijjanti ndax su boobaa danañ xam ne li nga doon wax dara lu ci dëgg ndax bis boo leen joxee ndombok tànk mbaa nga jox leen baat ci réew mi danañ xam ne yaa ngi ñoom a ànd te nag dafa ñu dina jàpp ñu te ñoo la mag te fi lañ dëkk kon am na ci yoo xam ne nañ ko moytandiku sëñ Mountakha ab gendakoom xëjul ci benn nit bis bu nekk mu dégg lu mën a faj te du ko faj waaye muñ goog ko yàlla may moo tax mu nekk kilifa law kunta fastan xalisal qalbi lan faddoo ku yàlla jiital da day jox xol bu yaa yéen wóor na leen ne li nekk ci bitim réew mën nañ kaa faj am nañu moyens yi te suñu bakkan jaral nañu ko waaye nañ defuñu ko gisu leen gaa yooyu yéen ñi nekk France gisu leen waa Kurdistan yooyu nekk France di mars lan moo tax ñuy mars dañoo wax ne dafa am benn saalu watukaay bu fa nekk am ku fa attaqué fetal ñetti nit yoo xam ne dañoo contre Rajab Tayyip Erdogan ñu ne ñetti nit ñooñu ka leen fetal jàpp nañu ko nag waaye Erdogan moo ko fa yóbbu da ngeen ne yaakaar ne nun murid yi waa Turquie leen Erdogan jaral Sëñ Bamba jaraluñu ko wala da ngeen yaakaar ne murid amul France amul Amérique wala da ngeen yaakaar ne Sëñ Bamba jaralul suñuy bakkan ñun dañuy woote jàmm waaye luñ mun te faj amul fépp fu nit nekk di xas Sëñ Bamba nit ku taalib Sëñ Bamba nga fa te bu Sëñ Muntaxa doon joxe ndigalu ak fu ngeen nekk ci àddina ñu fekk leen fa sàkkal leen pexe si boobu noppee buñ tëjee ci kaso baax na buñ ñu reyee baax na mais nag bu futte koo jiitu nga futte ko topp ca fu mu la tudd fuñ ko tudd la fa li tax ngeen yàpp Sëñ Muntaxa yàpp yoonu murit ne ci biti wax lu leen neex te bis bu li ngeen dajee ki murit di ko mën a faj Sëñ Bamba moo wax ne afawtu anil aadai turran li waj iman nafa li gayri sarmadan lastu atfa u maanaam ñun bu fekkoon dañuy fajal suñu bopp kon bañ ko fajee yàgg na waaye nag gone boo ko ne bisi ngi ci déwén ñu la Tabaski la Ousmane Sonko yal na la yàlla sàmm te aar la
te xamal la say noon te nga mën leen a xamal la ñi ànd ak yow ne la yow a te taxu seen intérêt tax loolu daal maa ngi la koy ñaanal yal na la yàlla sàmm yal na la yàlla aar li nga bëgg yal na la ko yàlla may te yal na la yàlla xamal say noon yi ànd ak yow te nga yaakaar ne say sopp lañu te lañu bëgg ci yow bis buñ ko amutee da ngay defe ne ñi xamuñu woon ci yow lu dul lu bon lu di say faay ñi ngi ko denc bis boo yëgee te defoo liñ bëgg te ñoom àddina dong lañ bëgg da nga dégg loo xam ne ñun ñii nga yaakaar ne say noonu lañu ñooy tourné di la défendre yenn yàlla tënk ci jub yenn yàlla tënk ci sellal